sen morom ma maudo sidil hajima deug deug do sen morom billahi samil alim min shar ash-shaytan ar-rajim wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim والصلاة والسلام على من بعث ليتمم مكارم الأحلاق وعلى من بعث معلما وهو سيدنا وشفيعنا ومولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين اقتدوا بهديه وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mokay gannaaw buñu sante yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala julli ci sangam bu tedd bi sayyiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu di leen ziyara di leen balu haqq di ñaan yalla boole ñu ciegal mu melne fa tabarakallah yeksi wat nañu ak yeen fi suñu tale wa ngor tv mu don tale bo xamne fa tabarakallah askan bi ñu ngi fi jariñu di fi jele lo xamne dina defar sen walu diine waye dina defar yitam lu nga xamne dafa delu wat ci sen walu dundu aduna kon fa tabarakallah mu melne tay ñew nañu ci waxtanu gamu comme niñu ko baxa won fa tabarakallah ngir baxé suñu bop waye ngir baxé bepp mbolo mu julit bu nek ci aduna di nuy yitam kilifa yi nga xamne ñom la yalla dogal ñu nek fi ci dekk bi mu delu wat ci ki nga xamne al imam tasir yusundoy yalla yalla defal ko tawfiq ci barke yenenbi sallallahu alayhi wasallam ak al hadji salihu sambu ak modem autorite bu fi nek ko xamne yalla denk na la taxaway fa tabarakallah ni ñaan borom bi jappale zahiran wa batinan waye mu melne tay fa tabarakallah ñu ngi tok ak suñu oustad tog ak suñu muallim waye tog ak ki nga xamne itam moy suñu soppé moy Cheikh Ahmed Tidiane ci moy alim bo xamne fa tabarakallah za adabin yalla defal nako ay teggine yo xamne yu am solo lo waye ngir taxaway ngir mu man ñu baxé li nga xamne mom lañu bok kon Cheikh Ahmed Tidiane ñu ngi lay nuyu waye dila bayyi nga nuyu mbolom fa tabarakallah ahmed assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh tabarakallah sayna omar kom ni nga duggé ci dekk bi nuyu ki nga xamné moy suñu njit chef de village diko ñaanal yalla jaar ci fofu wey ba ca imam tafsir yusundoy bi momit tabarakallah ñaanal ko yalla yalla woyfal yenn bi ndax it jité yombul tabarakallah ba ci kep ku yore walu dekk bi wala sax kep ku finan ci dekk bi ñu ngi ñew ba jégué la jël suñu loxo yu xébu yi di la ko jox di la noyo noyo bi gëna tedd yalla santé ñu neñ ko noyonté suñu biir té mu assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh yanna jamu yalla wacc ci yeen ëmbalé lepp lu ngeen am tabarakallah ñuy rafetlu kaddu yi nga jital nga xamne tabarakallah yena bax sen baxa tollu fofu waye li ñi def ni yena ko gëna man xeyna tamit am nañu fi ne sax ño xamne ño gëna jekku waye sen rafetal ah bëgg dekk bi dox ah ñepp gis sen bop motax rek ngeen di ñuy duggal ci yu mel ni kon nak yalla yalla jappale len ñu ngi nuyu ñepp di len ñaanal yalla tabarakallah bismillah sayna wa kay Cheikh Ahmed Tidiane fa tabarakallah sayyidul ustad di am mbekté ci invitation bi nga xamné mom lañu bokku amé ka fi ci Ngor TV ci salle bi nga xamné mom lañu tuddé borom dekk mi mul al hadji salihu sambu yan yalla defal ko taxway yokal ko tawfiq ci barke entib sallallahu alayhi wasallam waye mu melni Ahmed Tidiane dañu dekkmal ci ko xamné fa tabarakallah falawlahu lawlahu lasirna khasirina budul konté ak mom tay ji ni aduna yep dinañu perte budul konté ak mom dundu doomu adama du jak te koku moy sayyiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ndax ci mom la jamono léré ci mom la aduna jégué te ci mom la al-akhirah di jégué itam
kon sangu bu tedd bobu Cheikh Ahmad lañu ñëwoon rek doon waxtaan ci ndawam ndawu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yani kayfa shababuhu sallallahu alayhi wa sallam manam walu ndaw sayyidina Muhammad ya sa tabarakallah sayna Umar ñi ngay dello di la sante tabarakallah mu melni buñuy jangat sa laaj bi ay yonent bi geej la bo xamne point bu ne man nga fa taxaw rek sangu ci ba set genn ci dundam wala lata muy ñew ba taxna so jele avant muy ñew mën nga ci jangat so jele bu mu ñewé mën nga ci jangat waye so ñewé bu jele bu mu nekké mak mën nga ci jangat so jëwé tim bu muy dem di dem barzakh mën nga ci jangat wanté ñin ki ñu jangal yonent bi ba ñu min ko ni au Sénégal yalla ñu fétalé ñu awé ko ci buntu Cheikh Seydil Hadji Malik radiyallahu ta'ala an ndaxit bo jangé ci walu sira moy tire yi bind ci yonent bi tire yi bari nañ ah tire yi bu ci nek bo démé yeur amna yu ñu wax ci yonent bi amna yu ñu déssal wanté bo démé ci tiram bi nga xamné mawdo ko bind mu gëna siw ci khilasu zahab fi sirati khairil arab tire bobu ding fa fekk lepp lo xamne danaka man nga ko soxla ci yonent bi Seydi Hadji Malik andil na lako tegal lako te andi bobu daf lay won ni nit ku ñuul warul xeb bopam ndax yonent bi naam yalla ko yon nit ki ñepp lako yon amul ku wex amul ku ñuul wanti nit ku ñuul ku def jom ba deg bindu arab langu arab bind ci lo xamne arab dañuy jaxlé lolou bari na ci suñu rew mi te Seydi Hadji Malik kenn la ci ñom motax biñu waxé ci yonent bi lañuy wax rek suñu xel da fay delu wat ci tirem bobu nga xamne dajal na lepp ci yonent bi tire bobu nak bo fa démé laaj bi nga laaj fofu lay dugg shababuhu ma ghulamun shabba bihi abadan néné ndaw yonent bi ni mu ndawé xalé musul ndawé non ñu né ko ci nan ci ban fan mu né yonent bi lu xalé di mag ci wér yonent bi ci benn bes la kay mag wal yawmu shahr lu xalé di mag ci at yonent bi ci wér la kay mag wal magayu lan la nak fa la mbir mi toll ndax jëm ji moy jog rek di dem ñu né ah budé jëm ji toll na fofu itam xel mi maggé na nonu budé jëm ji mu ngi magga bu gaaw nonu xel mi itam mu ngi magga bu gaawé nonu lolo tax yonent bi mu nekké lu ndaw nek bébé melul ni yenen bébé yi té lolou ñi ko tawlu won don ko topato ñoko sélal sen bop motax gor gi ne shababuhu ma ghulamun shababihi abalan ndawam amul kuy ndawé jé nonu ba yawmal hiyam joxé firnde bi ci walu magayu yaram waye magayu xel bo xolé mu joxat la benen misal ne yonent bi bimu amé ñaari wèr ci la ram té lolu ci miracle nga kay duggal lu yéme la xalé bu am ñaari wèr di ram bimu amé ñetti wèr ci la commencé taxaw xalé bu am ñetti wèr di taxaw lolu yépp so féké borom xel nga di nga xamné li kawtif la moy miracle la bu yalla def waye bimu amé ñenti wèr si le xey rek mum sikal judran zahimam commencé jafandu comme xalé bu taxawé ñi yor xalé xam nañ lolu bu commencé bu ramé ba mën ram bi day taxaw nak lu yagg tuti daanu waye bu taxaw bi degeere da ngay commencé gis mu jafandu ci miri di jema doxantu ay yonent bi nak yoy yeb bi mu amé 4 mois commencé na tisi mir bi doxantu
mais dox bi degeerul nak ron dox tuti daanu fan la dox bi degeere bi mu tollo ci ha pour wax la liñ doon wax ci Seyd El Hadj Malick gis nga mom jëlul cipher tuddo ko mais mu ngi jël ay lettres té lettre yi lettre bu ci nek da fay représenter cipher pour wax la né mom ku dégg la bind way ku xam adat la motax lég lég nga gis ku na la ma xama sangam wala di wax ci walu wilaya bu mu meuna don fekk amnu ko ko pek ba paré denc ko waye jël yépp denc ko woné lo xamné moy lu xel nangou ndax lég lég nga gis nit kuy dugg ci miracle té miracle ñi ko mirul so len ko joxé gañ nga len kon nit jox ko lo xamné xelam dina ko nangou té du ci gañu té fekk nak boko naté nat moy miracle ndax mom la waxon né moy miracle bi gëna yéné moy nga tek sa tank ci sunna ba faatu fekk la ci walu sans nga bal ñu sax xamna né amat nañu ci question ndax ci marahil at-tufula nga nek ni ta marhalatu at-tufula moy étape yi nga xamné ci la xalel di maggé te digënté bobu sacré né sacré go xamné xolal xalé ñi ko wara séq baye taxaw ni yaay taxaw ni waye xolal encadrement wu sayyiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam walu sans ndax bo duggé ci ñaata wër la yenen tibi commencé di wax ñaata wër la commencé di wax ndax bo danelé fofu amna benen question buñu lay poser wat al oustad gis nga moy liñ doon wax légui jazakallahu khair bima amé juroom wër si la commencé dox dox bu deuguer bima amé juroom benn wër nak si la commencé nak dox bi lèr nañ laaj bi nga laaj nak dal li yeksi bima amé ha moy juroom ñaar si la commencé wax waye wax bi lérul won mais bima amé to si la wax ji nak lér fasahatul kalam si lay wax wax ju lér nañ bu waxé nga xamné ki limu wax nit dina ko man dégg bi mu tollo liki itam ci fuk wer si la commencé bu jëlé xër sanni ku mu sanni mu dal la nga xamné gor sanni na la xër ndax xër bi da fay bu la dalé da fay saf da fay metti comme mak bu am doolé sanni la xër ni muy dalé yonenti bi mu tollo ci fukki wer si la dolem tolli fofu si ngay déggé kon liñ waxon sanxa dé walu magga yu xel bi magga yu yaram bi dafa and fofu walu sa question bi ñu am moy digënté bobu yonenté bi sallallahu alayhi wasallam magga gogum mu mag gisul bayam di abdallah mamam bi di abdul muttalib nekkon fi té ñu yëkëti ko jox ko suñu yaay halima defena buñu xolé bu baaxa baax ban rôle la suñu yaay khalima def ci sayyiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam parce que dañu min légui ci wolof so waxé ñu né dom dal yaayam wala bayam rek ñoko man di yar yenen loxo yu mu teggu pour yar bi du démé non lolu al oustad lan nga ñu ci jang tabarakallah laaj nga lu am solo jazakallah khair gis nga dañuy faral di rër fekk gis nga yalla dafa préparer yonnati bi sallallahu alayhi ndax bi mu amé ñaari wër ci biiru way juroom bu jigen ci lay way papam nelaw mu juddu mom yonenti bi am ñi ne ñenti at ñi ne juroom yaayam andax mom don séti yi mbokk papam biñuy wagneeku ci dëkk bu ñu wax abwa ci la yaaji faatu fekk mu ñu andona seen benn gébér bu ñu wax ummu ayman né nañ koku sax nit ku ñul la won mais koku daf ko jël yobbu ko ci mam ja yagul ak mam ja itam dal di nelaw lumuy jangale fofu moy yalla dafa am terrain bu mo xamantene moko bëgg yaral bopam mais yalla mi di yar du wacc di yar da fay am nit ku mu choisir mu yar ko mota halimatu sadiya gis nga halim moy ku lewet halim moy ku lewet halimatu sadiya gis nga turam dafa andax mom
motax biñu jëlé yonent bi jox ko ci walu nampal ba bobu sax yaayam mu ngi dund ndax arab yi dañu amone aada yi bu ku juddu ci jamono yoyu ñu jël sen dom jox ko kiñ ko jox yobbu ci Allah ba nga xamné bu xalé bi nampé ci Allah ba dana ñëmé Allah dana gay ndey du génné du daw jann yi bu génné du daw jitt yeex yu mel non dañ leen di min ba nga xamné buñu génné duñu daw ndax goor dafa wara am fit ko xamné bu jigeen nga jaxlé ci yow lañ jëm kon waron lu génné rek nga daw ñom bokkon na sen aada ku daan judd rek ñu jël sen dom xol ku baax jox ko mu dal kay nampali ci sa Allah ba si nonu la halimatu sa'diya momit bi muy ñëwé dal li jël ndax histoire bi day fay xaw gudd bañu jox ko yonent bi mais halimatu sa'diya bi mu jëlé yonent bi rek sentir na ndax ku ñakkon la mox borom kërëm mais bi mu jëlé yonent bi rek sentir na né ki mu jël ni am na lu yalla def ci mom ndax mbam la yoron mbam bu lof waye dañu dafa senti na mbam mi commencé na douf ci sansi meuna daw bay raw sax fas yi nga xamantene ñoko jitu won lolou da fay duggar ci miracle yi bi mu démé kërëm tam ba yoronte bi necc kër ga gatte yi mu amone bari wul waye commencé na nat tol ya commencé nat kër ga commencé développer khalimatu sadiya yoyep ci fekk nako waye halimatu sadiya amna education bo xamantene jallal nako ci yonent bi mais amna lo xamantene yalla ka defal bo xam ci yonent bi ndax yonent bi mu nekké fofu di nampo ba nampam mat amna ben instant 3 ans 4 ans yoy la amone di doxantu ak yenen moromu xalé ci Allah bi première opération bi ke jibril defal fofu la ko fekk xalé yi daw mu japp yonent bi tiral ko melni ko xoti deun bi am lum ci genné mom jibril rahas ko ba mu set monté wat ko ray ko mu dal li wirat mais ni ken musu falal yoonte bi néna ma ngay gis mais yeguma dara di metti moy opération bi nga xamantene mom la ko jibril jëk defal té bo mu ngi ci halimatu sa'diya mais opération bobu li jibril rahas moy li di gañ nit té yoonte bi tuddon ko né amna lu nekk ci nit su baxé leppam bax wayante su boné leppam bon ñu nek lan mune moy xol motax jibril bu mu ñewé mom la génné raxas ko génné fa kañaan soxor sis jikko yu bon yoyu jëw wala rambaaj mëna fen jikko yu bon yoyu la jibril raxasal yonenté ba mu set dalikay montoir bobu ndaw la wallahi mu melni al ustaz fa tabarakallahu dafa melni li ñu jëlé ci bind ci walu bobu amna solo ba mu upp ndax digënté bobu lañuy wax manam étape bi nga xamné fa la ndaw di maggé xam nga yalla suñu borom alousas léral nako ci bir ay kaddom moy li nga expliquer ci marhalatu tufula bobulé étape bi ndaw di mangé yalla dogal choona ba ca jigen di dacc waye ñu gis fi alousas ndax jigen ñi ak goor ñi ni ñi dégager sen responsabilité ci sen jabot parce que xalé bi lamuy am lepp ci waxtu bobu la ko war di am waye ndaw si nga xamne da fay nampal du wara jël wénam jox ko dom bi ndax ndaw si nga xamne itam sa dom dang kay baye rek nonu ñukay pamti pamté do xam heure bi mu wara teud do xam heure bi mu wara namp do xam heure bi nga xamne ci la war di tabarakallah nga tek sa gannaaw bot ko ndax lolu tabarakallah tidiane ci walu bobu lolu luñu war jangala wala tabarakallah luñu war éduquer nit wallahi jazakallah khair layati nga laaj bu gëna am solo gis nga dañu wax sax ne gis nga parce que sow mi joge ci wène bokul ak sow mi nga xamne mom mo joge ci ngène bal ma biberon la wala bok yenen ndax da fay def effet wax nañ sax ne gis nga ku xelam manki bu la nampalé da fay def effet ci xalé bi li la nga gis xalé bu judd rek dal li lecc manan judd ba mag commencé lecc fekk fi mu ko jëlé mën na am soow miñ ko jox la joxu ñuko won soow way juram mais biberon lañ ko don jox waxu ñu ne mënul nek wante na soow way juram jitu wala bok soow nit ku baax mag ñi lañ ko dan def dañ dan xol jigen bu am yar bu baax bu nopi bu bo xamne exemple la ci dekk bi ñu dali am sen bébé dem jox ko ko mu nampal ko même buy ben fan sax baxna lutax lolu ñu ngi gessu ne men ma sawma bu duggé ba jaxaso deret jax yahja mu maggé ko xalé bobu dina am ak baax
motax du ku nek nga wara jox sa dom mu nampal ko waye ci namp fa la éducation di commencer du ku nek nga wara bayyi sa kër ah bayina ko jankha bi waw jankha bi fa la jogé kan moko yar ban éducation la yi bu raté bu féké mo yar sa xalé yow ngay dem di liggéey di ñew bes di nga xey gis ci sa dom lula naxari té expérience bobu ñin gis nañ ko ba tay ñu ñukay tawati seen njabot fekk bay wess na wayna mbuss motax ki di nampal da ngay set kan la moy nampal sa dom mais itam yow papa ji way ya wara xol kan mo wara nampal sa dom ba paré parce que bu fekké da nga dem tak soxna so xamantene xamul bopam ngeen bal ma moy jigen buy taxawalu ci mbedd wala ko xamantene xamul bopam di nek ci luko neex nga dem tak ko ba am ci dom dom joju bu nampé ci sowma fa yaaje jaar rek lay jaar kon yow papa ji ya wara xam bo fekke bëgg nga kër gu baax te kër gu baax mo andi quartier bu baax mo andi dëkk bu baax dëkk bu baax mo andi réew bu baax aduna bu baax donc bo raté premier escalier bi rek yi di ñëwaat do ko mëna fajj lo tax nak walu nampal nek lo xamné da ngay xol kan nga ko wara jox koku ci walu lewetam ci walu yaram ci walu wahinam ci walu dekinam xale bi di namp lol diko xol leg leg boy setlu ñi di nampal di nga gis sen dom bu ñuy nampal xale bi di len fixer leg leg nga deg yow yaji na mu may xor rek wa xol bo amna lu muy wax xol bi mu lay xol amna lu muy wax gis nga antifa mu ngi dawut baynaka wa bayna sa digeunte xale bi mu lay eumbal ciofel ci namp muy namp di muccu motax bu xalé bi maggé fokk mune sama yaay ba paré motax fokk xalé bi motax yaay gis nga ni mo amé dom ci ñu mo amé doolé ci dom bo sétlo papa yi côté bobu ñoo ci gëna xawa néw sens ndax xalé yu bari seen yaay lañu gëna supporter seen papa parce que nampal ba gis nga biñ lay xol nonu ciofel ga ngay dugg motax ñuy soxla ngay nampal sa dom ta alquran hawlayn kamilayn la wax deux ans ferme mais leg da ngay gis ku xamantene da nan dem buma nampale sama dom sama wène da fay wacci waw dom yaw wène biñ la jox ngène balma mais wène biñ la jox yow momoko wène bi xalé bi ak mom dañ la ko denk kon nak su xalé bi ñëwé jox ko wène bi mu nampale mu wara namp parce que bu matul namp bi matul la da ngay gis xalé bi mu commencé fën ci mom muy xiban wala yenen février bi ñëw koku docteur yi ñokay léral wa tabarakallah wallahi alustad masha allah development bi amna solo trop fa tabarakallah ndax marhala bi nga dugg legi ci walu bobu fa tabarakallah ñun day buñu ci doon conseiller soxna yi ndax yépp ay bind la yo xamné leçon yi la yoy mëna jël pour jangalé ci pour nga xol yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala xolal doomu adama fi mu jaar ak mom parce que jigen comme li nga wax legi al ustad mom bu xolé ni dom di nekké ci biram han ñaata mois dom nekk ke ci sa bir bes jot nga imbi bi nga imbe yalla ne paré go xawlé ni kamiré ni bobu nga wax ndax ci bir da ngay gis ni ëmb bi ba paré imbi bi ba paré nga jox ka wén mu namp wa digënté bi yalla di formé wén bi al oustad fofu nekk na lu doy war té wén bi bo jëlé pak nga dag ko mu génné dérèt bu xalé bi muccio mu génné sow wa lolou kim tanu yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala jigen bi war naka man bayyi xel bu baakha bax min bayri farsin wadamin labanan khalisan wallahi ndaysan mom la suñu borom wax nga xamné fo xamné digënté bi yow boko dindi won rek nga gis fa dérèt mais li yalla def ba formé fa sow génné fofu mais sow bobu li nga tudde rek ci nek lolou manul bokk ak sow bi nga xamné mom nga jëlé ci nak bi wala so bi nga jele ci beuy bi wala so bi nga xamne jigen bu selul la nga jox ko so dom mu nampal ko waye ci periode nampal tamit dafa am solo al ustad ndax di nga gis jigen bo xamne mu ngi jox domam wenam te heure bobu nonu famu koy joxe wenam fan la ci ban place waye fi ngay joxe sa dom sa wen ci ban place ndax ci mbolo mi la est ce que fula neex rek nga wara genné sa wen wala det wallahi wallahi laaj nga lu amati solo leg leg nga gis rek jigen ñi ragne wut rek ñoy faral di def lolu danaka ndax wen ci awray le bok te ci awray awray dañu ëppante doole donc mom du fu nek nga ko wara genné
wala buñ mënul ñak bokay génné na nga mur dang ko mur ndax amna jigen yu xamé buñuy nampal dañuy gaccé sen kol murale xalé bi mu nekk ci bir lolu yépp ci ragné la bok su ko défé lolu awra buñuy neubala itam so méré na nga moytu di nampal sa doom sa wène lu yémé la ndax su méré nga mer diko nampal mu ngay muccu tangay bi su ko muccu mu dugg ci biram parce que xalé bi jamono bobu dundam yépp moy sow mi muy namp ci yow kon yang kay nampal soxor yang kay nampal mer yang kay nampal yu ken xamul mu mag nak commencé def effet yoy nga nan ki fu ma topé lélé nga gis yaay ju lewet baye ju lewet dom ji doy war lélé nga gis timit contraire bi waye yone bi normal moy fexel ba nga éviter sa bop bo méré nga bañ ko jox sa wèn parce que bu ko muccio musiba lay don ci mom kon fa tabarakallah wa lusaz andeti nga lu ama am solo fa tabarakallah xamna dañuy wëy rek ci wal bi nga xamné fa la ndaw li tollu commencé di wax ndax sa dom bu commencé di jang wax ndax tudde nga ko sank ci walu environnement bi nga xamne fa lañu wara éduquer xalé bi environnement bi ngay éduquer sa dom ak yow éducation bi ngay def si mom parce que xalé écoute bi mu am dafa gaaw wé xalé bi tamit ci deggam moy intelligence am ci heure bobu li ci yalla def ken xamul nu mu tollu parce que faragh bi muy am la da fay am bop bi lu ñew rek day dugg légui heure bobu nonu xalé bi su fekke ne nak yang koy tek ci éducation diko tek ci yoon ndax lolu nan nga koy yéré tidiane ndax gëdd lay doon wala kaddu gu ñaaw nga koy tuddel lolu yépp ci biir orientation bi ngay def ci mom waye min bi muy min ci yow sa doxalin itam ak sa comportement ndax digënté bobu muy commencé di wax xamal ni xamé duguna kay mu ñew demal mu dem bayil mu bayi yoyu nonu tabarakallah koku tidiane nan nga ñu ci jangalal sa ah waxati nga lo am solo yalla yalla fay la yiw gis nga yenente bi min qabli amaini jafran kana za adabin wallahi wallahi ci téré bi tay siri haji may neena yenente bi mu amé ñeek muy am sax 2 ans nek na boromi teggin gis nga teggin moy yar dañ koy sa nit diko ko tété mu magalé ko comme ni ngay démé école ñu dila jangal ba nga mokal motax xalé bi dang ko waro tek ci yoon bo xamné waro fu muy commencé di wax muy lèr légui mu ngi dégg kon muy li muy dégg mu ngi koy xam kaddu bu ñaaw lu melni saga wala jëw sax wala xasté xalé bi waru ko dégg ndax benn mbokk dafa wax lu am solo mu ne ñi wax naan yi mu ngi fi yépp jaxuté bi li xew ci jamono mu ne parce que dañuy tek yoyu xalé yi diko sétane deug la ñukay wax xalé yi diko dégg xalé yi dañuy dégg ci télé bi diko dégg ci radio bi diko sétane ci télé bi dañuy japp né lool la motax fofu nonu way jur yi wala ñi dëkk xalé bi jaaduwul ci ñom ñuy wax lu ñaaw wala ñuy def lu ñaaw xalé bi diko jël parce que jamono bobu li nga wax légui xalé baangi enregistrer tan limu enregistrer ci jamono bobu duko bayyi mukk parce que dañuy wax ni at ta'limu fi sighr ka naqs fi al hajar jamono bobu nonu lo fa mokal dotul deñ dafa melni xeer bo reud tu deñati mukk motax fofu environnement bu seng ka wara yobbu environnement bi nak du question da ngay dem dekk ji dekk ci Allah ba dedet nekkal ci biir dekk bi mais fexel ba noppu xalé bi lu yiw di ci dugg surtout yow mi di wayjuru parce que yow lay gëna def référence sans papa la dégg mu wax li sama yaay la gis muy def li gis nga kon papa mo wax yaayam lay ñëk bayyi xel su fekke dang ko saga mu yag ko dégg kon da nan saga lu bax la te yow papa bala ngay da ngay mer saga momit da nan kon sama papa ku mer da nga wara saga momit bu meré day essayer lolu mu saga waxo dara mu ne ah kon lu bax la ta saga numu gëna ñaawé leg leg lañuy yenn way juri di def
xalé bi diko deg xalé bobu nan lay amé yaru wax ta wax dafa wara am teggine mais xalé bobu itam nan lay amé yaru deg ta nopo itam dafa wara am teggine luma wara degal luma warul deg mais xalé bobu itam beutam dafa wara gis lu rafet ba ci walu gis gis lay nga gis way jur bu xamanteni dafa saggan di sol façon yere yo xamné awrami nek ci biti xalé bi itam da fay japp ne lolo bax motax bala muy am 10 ans nga gis ko muy solo yu mel nonou ah liko télé bi di jox ah yi muy gis ci mbedd bi suko defé nak bu yagge bala 18 ans nga nan ki toab la wala nit ku ñul la nga am problème de sat demagul fen xalé yu bari té nañ sen wajur parce que éducation ba rafé nañ su ko defé nak mu duggal la ci muskila bo dul gennat wallahi al ustaz fatabarakallah ndax développement bi amna solo fatabarakallah ndax yitam da nga andi lu ama am solo ndax njabot bi nga yar ci kbir kër gi bu allégué moy genn ci société bi wa ki nga xamné nak yow préparation bi ko pinch mi di xaar li pinch mi di xaar ci mom yaakar na né bu féké né yow parent bi yang ko tek ci yone xalé bi man na baña nek criminel ndax dañu gissone al ustaz mag ni def ci ben muqarana bu am solo moy ben comparaison mais dañu comparer ci digënté mala bi ah nit ki moy mala bi nga xamné yaay bi mu ngi kay nampal xalé bi fi muy tollu ci namp mala bi namp bi muy namp day namp rek yaay ji bayiko ñu boyal ko ñu boyal ko mu nek ci liberté xar bi ñu boyal ko mu nek ci liberté su démé nak ba mat kuy mu deugar ñu né nañ ko tak lan mo waral ñu né nañ ko tak al ustad parce que buñ ko bayé mu mbëkke gis nga buñ ko bayé da fay mbëkke légui hikma bi ngay jang fofu ñu né xalé bi ci ndaw gi mu nek ndaw ñukay nampal mu commencé di ram bayil jaral ni defal ni ñukay tété tete bobu nak ak bir education bi muy andal kaddu gu ñaaw jip ñu ne la tel sa gemmañ moy li nga wax legi al ustad li bu ko waxati baxul kaddu gi kenn du ko wax waaw mam diw nga ne ko de del wax mam diw wala papa diw wala ndi jay diw ndax xana xamulone koku sa nangam la nangam ak nangam bat bi kenn du ko waxati ndax reference bobu nga wax legi ne mom lay am ci papa wala yaayam mo upp dole bi muy am ci bedd mi motax duñu nangu ba mu jeex ñu ne lo defar ci neeg bi bo genné ci mbedd mi mu yaqku koku duñ ko nangu ba mu jeex ndax da fay fenc li nga wax ci sallallahu alayhi wa sallam legi xalé bobu dem ba deugër am 12 ans am 18 ans genné ci penc mi xam nga boyal nañ ko legi nak amna contraire ak xar bi parce que xar bi tak nañ ko waye nit ki kenn duko tak jamono biñu koy tak moy bi mu nekké ndaw bañu koy jël diko tek ci yoon mais comme instant bi genn na nek ci biir société bi rek amna liberté wa légui nak bu boba mom lan lay xaar ci société bi lu mu lan la wara opportel société bi ndax day sacc ñew wala da fay nek nit ko xamantene dafa agressif wala dafa don nit ko xamni amul métier di tok ci secteur yi ba n'importe quelle heure dogo dem teddi so xeye suba say ay jox la ndeki wala sa papa jox la ndeki ta nga majeur digënté bobu al ustaz nan nga ko jangaté par rapport ak darsu bi nga développé won ci tuddé ko won al fata al quraishi waye boko don andi wat cey al fata fil mujtama' al senegali lan nga ñu ci jangal al ustaz tabarakallah hamna dafa melni nak fofu la mbir mi gëna nek ndax nit su fekke ne dafa juddu rek te xamul fu mu joge ak fi mu nek ak fi mu jëm musiba amna ndax waxon nañ ko nit mom wax deug yalla dafa am fuñ lay xaar fiñ lay xaar fuñ la fa fekkul rek jarul won ngay ñew li nit ku yalla waxon ne neena gis nga nit ku nek amna ño xamne dañuy ñew am programme mais amna ci ño xamne mom amuñu programme yow mi am programme nak so bëggé top ñi amul programme da ngay taré sa bop lima bëgg wax moy nit ñëpp mënuñu normal mais li am solo moy alcorane limuy tudd na fexé groupe bi ëpp bok nañ taxaw am programme baax pour jëriñ seen bop jëriñ seen dëkk
tayitam cité nga lu am solo ki bëgg jëriñ bopam d'abord da fay taxaw jangat bopam da fay wét jangat bopam man néwuma fi won ñëwuna lan la wara jëriñ mais waruma fi nek di consommer lek mais warna mëna def dara suma démé ba nga xamné télé na mënuma def dara ma té sama lor ci nit ñi def nga dara parce que le fait que nga nek fi dérangé wo ken rek au moins c'est le minimum mais nak bu lolo amul andi wo dara lu jëriñ nit ñi fof nak nga andil leen ay problème jappal bayil wala bok jël na alal jambour wala yobbu nañ ko police parce que da doon def nangam kon yow yemato si yow wa kër gi dila dundal mais andil nga leen problème bu jéggi ta problème bo fa la jëm moy di nga joglo ki doon jox di outil des passe pour jox la nga lek dina bayyi ligéyam dem di régler ji ay problème te yow mi nga xamné danaka njëriñ ci kër gi amoko fa ba mu jeex lutax xar mi ñi yow fofu mo la fa ëpp njëriñ lutax yalla wax ci alcorane amna nit ñoo xamantene dañoo melni ay xar ak ay bëy yalla lay wax de bu mu yagg mo yalla ne ah xar ye bëy sax leen gën fu yalla waxé lolu mo lay won nek ah yalla ni mu respecté nit ni wax ne ma bind nit fi ahsani taqwin ci bind bi gëna rafet la bind nit su démé ba mu jël nit dello ko ci asfalas safilin mu torox ba tekketul dara ba mala gën ko yalla diko traité ko malen moko gën kon nit koku programme def ko yakh limu waron jué woko kan moko yakh mom la wala ay wajuram man na delu wat ci ay wajuram bu fekke outuluko yaay ju baa bu fekke papa ji momit yarul bopam pour meuna am ku baax ba pare outuluko wajur bu baax bu fekke yoy ñaar yop amna wajur bu baax amna ñaari wajur yu baax xale bi mo doy war kon legi mom moko tek bopam légi nak société bi du xaar ci mom dara dudul ki mu ngi lejeul té ñeppalay molu sax pour nga joggé fi ñu noppalé ko motax lu am solo nga laaj tabarakallah ahmad tidiane mu melni al oustaz li nga développer fofu amna solo ba mu jéggi dayo fa tabarakallah di ñaan fa tabarakallah borom bi def tawfiq mu melni ñu ngi signalé waxtu bi waye ndax tabarakallah li do ci nak bi def dul xañ ci kindi waye ragal na ne yobale na ben donju xorom ndax solo bi jeegi ne dayo ma sha Allah ah dañuy ñaan rek alou saaz yalla ne yalla barkel xam xam bi ñaan yalla yok tawfiq ndax gis nañu fa tabarakallah njariñ bi nga xamne mom nga amal societe bi waye taxway yi nga xamne yitam mom nga am li nga jotta developer fi nak yalla nañu ko jariño ci barke ci yuduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam travers li nga xamne moy hilathu dhahab bu mam sayyidul hajj malik radiyallahu ta'ala anhu ndax tay ji ni dañuy am fierté ci mak ñu bax ñi ñu yalla dégg fi ci sénégal ñuy jël suñuy référence ci ñom waye ndax ñom ni ñu dundé yonent bi ni ñu dundé alquran fa tabarakallah dañ ci sante yalla bu baakha bax ñoo ñu kenn ci ñom mam sayyidul hajj malik mi ci la bok ak ñeneen ñi mu bokal li nga xamne moy risalul muhammadiyya bi kon alu sa dañ lay baye nga tagoto ak mbolo mi fa tabarakallah jazakumullah alhamdulillahi rabbil alamin mu ngi mel ni ñu ngi delu wat rek sante ñep tabarakallah li la sante bu baakha bax di wax ne bat yi ñu ubbe won rek lañuy teje di rafet lu jotay bu baakha bax ndax it niñ ko waxé won ñin dañu jog pour ñak ji outil ji xam xam la wala lu mëna doon donte amuñu ko nak ñu ngay rot fessagul waye nak fas nañ yéné même suñu amé tokku ndox ñu ñëw ci dëkk biñ juddo boko ka kenn wala ñaar wala ñëpp loolu moy suñu yéné soxla wuñ ci kuñu wax jërëjëf ku ko wax nak ya ko waxal sa bop na la yalla fay soxla wuñ ci kuñu jox xaaliss soxla wuñ ci leneen liñuy def suñu waru gaf suñu waru gar la dañ ko wara def ñu ngi koy def su ko defé ñu ngi sante ñep ndax it ngeen bal ñu ak xeyna wax nak yombul xeyna wax nañ lu upp wala bok kad ni nga waxé du nonu waye lu ci mëna am liñu bëggoon moy lepp baax te rafet ñep jëriñoko ndax it ngor su avancé ku genn de ko ngor genn dem fenen dang kay bakko waye su avancé wul bo genné dem fenen buñuy xass ngor dagay laxu te itam alhamdullilah rabbil alamin gis nañ ne dekk bi legi yu ci bari mu ngi jox di jëm kanam kon nak yalla yalla yokko ko yalla yalla barkel ko yalla yalla sam suñu kilifa yu bax yi fi nek yeb
sama seen njabot sama njabotu kep kuy yewo bir ngor sama le njabotu kep kuy yewo bir senegal ah liñu amone rek diko wax moy li seigne ma abdou dan wax gal gi ñoko bok gal nak bo ci nekké bul wax né na recc ma sama ëmb gal gi bu na ré am problème taxawal pour gal gi baxat ñepp mëna recc waye na recc ma sama ëmb lool li fi gor motax nak buñ sañon wax mala ngor waye senegal gep moy bax aduna bi yépp sax jaaré fi bax kon ñu ngi djéggelu ci cadeau yi kilifa yépp ñu ngi leen di nuyu di leen djéggelu ci cadeau yi ah xamné rek tabarakallah wax ak yombul ñu ngi djéggelu assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh alu sah ahmed tijani mu melni alu sah ñu ngi am bekté bu baaxa baaxa baax ci taxaway bi xamna tabarakallah di nuyu suñu wangor tv di leen jajeufal bu baaxa baax muy télé bi yalla yalla yeki leen bañu jëm ci kanam kanam fa tabarakallah di jajeufal ñi nga xamné itam ñom ñoo ñuy déglu à travers tabarakallah ngor tv waye ci ngor ci wakam ci yof waye ci sénégal gi yépp waye tamit ci europe ñi nga xamné ñoo nek ak ci europe bi yépp ma sha allah ci mbokk wangor yek ñi dul wangor yépp ngir jariño li nga xamné mom moy sayyiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam xamna di len joxat dox di dajé insha allah rabbi ci yeneeni émission yi nga xamné mo ngi ñew wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh allah mawdo sayyid al hajimani deug deug do sen moro